alors si société boo xam ne SA la dafa am ay principes yoo xam ne moo ko régir dañu am conseil d'administration on a un commissaire aux comptes maanaam lépp loo xamante ne société bi engagé na ko ci dépense wala lépp loo xamante ne nii def na ko ci exécution budgétaire bu at bi jeexee dañ ci war a dellu ci waat ba ci li waral tey ñu toog fii point bi ci gën a important muy le personnel parce que bi ci ministre bi jaaraatee am na ñoo xamante ni ci biir kër gi dañu ñu interpeller xaw ko contester ne Dakar Dem Dikk mënul am 3000 collaborateurs loolu nag wax dëgg yàlla ñun bi ñuy jël kër gi année bi ñu fiy egsee 2024 vraiment on était sur 2800 je vais vous donner le chiffre 2800 et quelques CDI et 300 et quelques prestations de service ñëpp ñu engagé leen di leen fay di leen daggal salaire weer wu ne alors si société de transport yi am ci àdduna yëpp dañuy jël bus bi ne bus bi li muy exploité li muy liggéey di ko jur ci recette ñaata nit la mën a supporter ci société bi ñu koy oowee ratio donc ci àdduna bi ratio boobu noonu mi ngi entre 4 ak 6 maanaam bus bu nekk ci exploitation mën da jël lu weesu juróom-benn nit en charge mais Dakar Dem Dikk tey bu ñu defee ce ratio là maanaam nombre de bus yi nga xam ne moom la ñuy exploiter sur nos différents services ratio bi dafay jege 12 loolu rek pour vous dire que ne buñ ko tegoon ci cadre société SA rek maanaam société boobu noonu société bu war a déposer bilan la mais comme transport nekk na secteur boo xam ne secteur bu xaw a névralgique la dans la vie d'une nation Dakar Dem Dikk remplacer Sotrac amoon taxawaay bu mu amoon ci transport ci Sénégal ci la état jëlee décision ne moom dina compenser perte d'exploitation boobu noonu alors compenser boobu nag en 2014 mi ngi toll woon ci 5 milliards 300 2016 mu yéeg mu wàcc à 4 milliards 500 2020 mu yéeg à 8 milliards 2021 8 milliards 700 2022 11 milliards 200 2023 mu ñëwaat 9 milliards 200 alors bu njëkk dañ doon xayma Dakar Dem Dikk li muy transporter ci ay doomu aadama ñu jël njëgu billet gi lu mu waroon jar parce que suñuy billet bu ngeen gisee tarif bi yokkuwul lii manqué ci exploitation bi état ñëw mottali ko bu ñu ko xaymaa mais dem nañ ba nga xam ne charge yi diis na état dafa décider ne forfait la koy def donc forfait boobu tey mi ngi nekk ci 9 milliards 200 alors ñuy wax ne rek ñun bi ñu ñëwee estimer nañ compense boobu noonu nan la war a toll mais vraiment pour mu mën a couvrir réalité chiffres yi nga xamante ne moom lañ fi fekk dañu ne minimum mënta weesu 15 milliards donc am na gap boo xam ne moo nekk ci diggante bi boo xamante ne ni tey mooy waral la situation financière de Dakar Dem Dikk chaque année ñuy dégg ne dette sociale bi yokku na dette fiscale bi yokku dette fournisseurs yi yokku yooyu yëpp parce que kër gi dafay jël engagé dépense yoo xamante ne nii mënu koo fay wala liggéeyul koom bu ko fay te état li mu koy jox ci ndàmpaay doyul te bu ñu delloo aussi tey ci principe yi nga xam ne moo régir tey réew yi vraiment compense un service public état yi ñu ngi ciy def effort pour di koy wàññi parce que loolu moo war a nekk objectif bi warut a nekk tey compense boobu di yokku mais dañ war a fexe service bi dynamique ba nga xamante ne compense boobu noonu tey jii nii dina mën a wàññeeku alors bi ñu defee loolu ñu ne nañ dem xool ndax ci histoire société bi mas nañ toogaa tax état ne état dañu bëgg a assainir cette dette là bi ñu toogee gis nañ ne def nañ ko ci jamonoy 2017 bu ma juumul jàpp entre 2016 ba 2017 ñu toog xayma loolu bi ñu ko xayma entre état ak Dakar Dem Dikk
ñu gis fa benn dette boo xamante ne état yoral na ko Dakar Dem Dikk bu toll ci 16 milliards état ne ah kon nañu def li ñuy woowee croisement de dette biñ ko croiser dette yooyu noonu entre li état yoreel ak kii ñu gis ne état moo amel Dakar Dem Dikk 16 milliards. alors bi croisement bi amee ñu ne état yan moyen lañ am pour fay ko Dakar Dem Dikk proposé ne moom dafay dem indi banque bu def rachat wu dette boobu noonu yéen ñëpp defe naa gis ngeen rapport Cour des comptes li mu waxoon ci partie boobu mooy que ni bi ñu defee croisement bi la banque taux bi nga xam ne moom lañ ko fayoon dafa nekkoon taux bu xaw a jéggi dayoo parce que norme bi warul woon passé 6% mais dañu gis ne taux bi dafa yéeg ba 11,5%. rapport Cour des comptes consigné ko wax ne loolu du lu jaar yoon. alors à notre grande surprise bi ñu nekkee di continuer di fouiller toujours sur ce même dossier là dañu gis ne banque boobu nga xam ne fa lañ defee woon cette opération là ñu am lu ñu naxari parce que sur les 16 milliards et quelques il y avait 4 milliards 900 yoo xamante ne ni bor bi loolu lañ ko jënde woon ñu gis ne am na beneen apporteur d'affaires boo xamante ne ni fay nañ ko 1 milliard 124 millions et poussière muy une société dinañ leen communiquer les détails après société boobu ñu jox ko 1 milliard 124 millions mu ñëw tegu ci 4 milliards 900 yoo xamante ne Dakar Dem Dikk supporté woon na ko ba pare donc ci 16 milliards yi nga xamante ne ni Dakar Dem Dikk moom la ko état waroon jox da nga ciy dindi 4 milliards 900 dindiwaat ci 1 milliard 124 mille ñu ne ah comme service public la nañ dem xooli tey société boobu nan lañ ko contracté ay la yowén ñu xool ba sonn gisuñu contrat muy en 2018 lañ ko defal virement bi gisuñu contrat gisuñu appel à concurrence li ñu gis rek mooy que ni defar nañ facture adressé ko au directeur général de l'époque def si ne nañ leen fay seen commission de 6% sur cette dette là mu nekk 1 milliard 124 et quelques millions et la société Dakar Dem Dikk a exécuté maanaam mooy que ne jot nañ facture bi ordonné nañ virement bi génne nañ xaalis bi jóge na suñuy compte yépp tous les documents toute la traçabilité même bu dee 2018 la on les a mu nekk lu doy waar parce que damay faral di wax ne ñun ñëpp ñaan nañ yàlla bu ñu mu gaaw wala mu yeex bu ñu fi jógee bu doon benn weer la sax bépp mesure wala acte bu ñu posé ci suñu gouvernance bu ñu paree ñu càmbar ko lépp loo xam ne suñu responsabilité la ñu wooñu fi nga xamante ne nii fa la ñu war a taxaw leeral ko alors ñu jóge ci dossier boobu 2018 et liñ ci décidé mooy que ni déjà avisé nañ la tutelle bu ñu paree aussi dinañ indi ces compléments de dossier yónnee ko à l'IGE pour que rapport bi nga xam ne amoon na ci bu fekkante ne information bi nekku ci woon mu mën ko dolli sur ce rapport là. alors ñu gis ne dem na ba jëmmi jamono ñu def renouvellement de parc jëndaat ay bus Ashok ñu jënd bus Ashok yooyu noonu jëndaale ci lu ñuy woowee benn système de billettique wala bu ñu ko jëndul am na beneen contrat boo xam ne marché dañ ko defal beneen société pour mu defal bus yooyu noonu ay terminaux valideurs waaye bus yi egsi na Sénégal ba bus yi ni muy demee Ferraille mosuñu see monter ay valideurs pourtant cette société là bi nga xam ne Innosoft la tuddoon fay nañ ko ci 100 et quelques millions li doy waar mooy que ne cette même société là biñ demee ba di ko fay war ko fay muy TK Export mi nga xamante ne am na partie boo xam ne ci pièces détachées ak leneen ñoom ñoo indi bus yi pièces détachées ñoo ñu ko jaay waaye am na ci ay paiements yoo xam ne bu ñu demee ba war ko fay dañuy joxe facture TK Export bu ñu waree virer ñu indi facture ñu indi
compte bancaire u beneen société bu tudd bu ma juumul SAS donc ñu gis ne def nañ ay opération ci société boobu te société boobu amul benn clause contractuelle bu ko lié ak Dakar Dem Dikk loolu aussi les traces sont là justif yaa ngi fi on a interrogé nos services financiers et mënuñu ko comprendre parce que sur une société boo xam ne SA la ñu la dafa am commissaire aux comptes moo am ay principes yoo xam ne ay principes de base la ñoo war a gouverner toutes les sociétés yi nga xamante ne dañu nekk sous ce régime là ñu gis ne ñii nga xam ne ñoom la yàlla tegoon ci période boobu noonu ci kanamu kër gi amuñu ci woon benn taxawaay boo xamante ne ni mat na taxawaayu kilifa parce que defal ma contrat ma defal la contrat ba ma war la fay alors que man yow sa contrat la enregistré nga indil ma beneen compte bancaire beneen société naa ko fay et on parle de centaines de millions ma exécuté wu c'est que y a un problème donc li ñuy wax nii c'est entre 2021 2018 ba ay 2021 jamonoy ACHOC bi alors ñu continuer toujours ba ñëw ci ki nga xam ne tey moom la ñu uutu fii ak le dernier renouvellement de parc parce que renouvellement de parc yi Dakar Dem Dikk lañ ci gis yëpp ça a été des problèmes ñu dafa engagé wu en dépense publique pour ñu jëndal ñu ay bus encore avec un système billettique intégré mais li gën a doy waar loolu mooy que ni bi ñu egsee dafa am plus de 70 bus yoo xam ne dafa nekkoon ci port bi pendant des mois saa bu ñu laajtee ñu ne ñu transitaire bi lañ fayul bi ñu laajtee ndax contrat bi amul woon exonération ñu génneel ñu kayit yëpp on avait vu que ne contrat bi dafa am exo li nga xam ne moom lañ ci waroon fay ci ay frais presque ay frais wu transbordement la yooyu noonu daanaka détail la ñu woo transitaire bi nekk noonu ñun comprendre ñu li tax suñuy bus génnewul ñu demandé au service financier ñu def état ñu gis ne transitaire bi jamono ji ñuy wax ak moom encaissé na plus de 500 et quelques millions ma ne 500 et quelques millions ku ko jot ci nombre de bus boobu noonu pour le service là déjà c'est exagéré mais ñu téye suñuy bus pendant des mois ci port bi c'est pas normal alors bi ñu ko rencontré à notre grande surprise il disposait d'un contrat de 2 milliards 1 milliard 900 et quelques pour être précis boo xamante ne dañ ko signer xaatim def ci cachet du marché encore une fois du mise en concurrence du dara maanaam ñi fi nekkoon la xool ba mu neex leen ñu naka kaay ñu signer le contrat wu transit de 2 milliards bi ñu mujjee def suñu ay état avec notre conseil d'administration ci 500 et quelques millions yi mu empoché am na redevance bu mu ñu war a delloo bu toll ci 97 milliards et quelques ce qui veut dire que ne bu continuer woon waxuma la 500 et quelques milliards 500 et quelques millions mais dina empoché tey les 1 milliard 900 ñu woo ko mu ñëw gàddu kayit ñëw nañu contrat bi 1 milliard 900 la waaye bi may ñëw indaale naa facture pour def réduction wu 50%. kenn mësu ko gis contrat boo signé ba ne enregistré nga ba ñu war a wax fay nañ la fayuñu la nga xam ne ñu laaj ko manifestement ne ko kon xam nga ne li nga def c'est de la surfacturation mu nañu xam na ko moo tax mu ñëw indaale réduction wu 50%. donc ñu continuer sur le même projet mu am un système de billettique intégré avec les bus Iveco ñu waroon a ñëwandoo ki ñu fi wuutu bi ñu fiy jógee système billettique bi dañ ko defoon ay milestone c'est-à-dire que ne ay étape la étape 1 boo ko livré y avait un comité bi mooy validé suñu soog a jox autorité bi pour mu fay ñu def étape 1 étape 2 war a dugg étape 3 étape 3 balaa muy dem moom dafa ne comité bi ne ko validé comité bi ne du ko validé mu jël responsabilité moom signé alors que société boobu la mu ci waroon defu ko ci liggéey ba ñu signé bu ñu ñëwee ñun li suñu première réaction mooy lépp loo xam ne dépense boo xamante ne bu rëy la woon bu engagé société bi yëpp nañ ko tegandi ci suuf ba ñu xool lu nekk ci ginnaaw bi ñu xoolee dañ fi gis surfacturation bu jéggi dayoo
c'est-à-dire que c'est un système billettique qui a été vendu à presque 13 milliards ci société boo xamante ne Dakar Dem Dikk super endetté. Alors bi loolu jàllee ñun ñu jël suñuy responsabilité wax ne comme am na lu jot a rëcc ci alal jooju noonu li ci des fu wóor lañ koy def ñu expertiser les différents systèmes yi am demander des devis. Mais à notre grande surprise, c'est-à-dire que les offres les plus complètes, les plus complexes, égoulent sax 50% de ce montant-là. Qui billet la doon jaay à un logiciel, à device yi nekk yi nga xam ne pour valider la. Ñun on est allé très loin. On a mis des centres de contrôle, on a mis des caméras de surveillance, on a mis des caméras intelligentes, des radars pour décompter le nombre de passagers. Lépp dañ ko def ci bus bi te eggul 50% du montant. Alors yooyu yëpp lu tax tey ñu koy indi di koy teg ci table ji parce que bi ñuy ñëw ñi ñu fi fekk Dakar Dem Dikk surtout les partenaires sociaux loolu la ñuy wax société tension la société problème la. Alors ñu jàpp ne effort yooyu nga xam ne moom la état conjugué def ko pour relancer l'activité de Dakar Dem Dikk dañu jàpp ne effort yi demul woon fa mu war a dem. ñu toog ba jëmi jamono gis ne am na ay syndicats aussi yoo xamante ne ni dafa am fu ñu bokk parce que ñun balaa ñuy eggsee ñëpp xam nañ ne kër gi dafa amoon ay mouvement politique ànd dooleel diw ànd suqali diw ñun buñ ñëwee dañ ne kër gi duñ fi politique et tous les mouvements yi nga xamante ne à vocation politique la dinañ ko arrêter parce que li ñu intéressé mooy ñun ñëpp ñu converger suñuy effort pour que kër gi mën a suqaliku. Mais am na ñoo xam ne ils n'entendent pas de cette oreille bés bu yàlla sàkk ils sont dans la désinformation bés bu yàlla sàkk donc ñu ne nag ay la yéwén doy nañu woo leen waxaax ñoom tey ba incident bi ñuy wax muy incident Wave noonu lañ ko tuddee vous m'excusez de la publicité c'est un dossier qu'on a trouvé ici mu am un système boo xamante ne dañ ko def pour moderniser le ticketing. Au lieu que ngay jël billet boo duggee ci bus bi nga mën a fay Wave Orange Money keneen ku mu mën a doon ñu dem ba jëmmi jamono ñu ne ñoom ci téléphone bi ñu leen di jox ñu ciy liggéey dañ leen war a jox prime de 50 000 francs parce que jox nañ leen téléphone bu téléphone bi réeree kër gi daf leen di wax ne nañ ko fay biñ ma waxee ne ma kër téléphone bi buñ ko réeralee kër gi da leen wax nañ ko fay dama ne leen loolu nañ ko suspendre am. Balaa mouvement bi di gën a tar ñu def des contrôles inopinés sur une centaine de receveurs bu ñu contrôler 20 et quelques personnes ñu épingler leen c'est-à-dire que ñuy liggéey versement yi nga xamante ne kër gi moo ko moom versé wuñu ko donc c'est à la suite de ça ñi nga xam ne politique la ñu xam ci kër gi ñëw laxasu ci mbir mi bëgg ko politiser ñu ne nag loolu du jàll parce que du intimidation. ak nuñ ko mën a tuddee ñun on a un droit de dire la vérité aux Sénégalais am na ñu fi nekkoon yoroon seen ay mouvement am na ay réforme ay coppite yu ñu indi ci kër gi yoo xamante ne ni tey am na ñoo xam ne neexu leen parce que li ñu tàmmoon a gis ci kër gi la syndicats yi suñuy partenaire lañ on a instauré le dialogue bi ñu ñëwee. Mais dañu wax ne dialogue boo xam ne ci sincérité rek lay tegu dañuy waxante dëgg amul benn mbootu buñ fiy suulal kenn lépp luñ fi fekk ci gestion dinañ ko teg ci table bi et on va aviser à qui de droit luñ ci war a topp aussi il est de notre responsabilité ñu topp ko donc loolu aussi nekkoon point yoo xamante ne nii moo waral ñu ne nañu génn tey waxaat tuuti ci cooy yi nga xam ne moom lañ fiy dégg alors pour bañ a guddal rek xam naa ne la pression ak marché bi di ñëw bari na mais dinañ leen may ay ñetti question bu ñu ñëwee tey société bu tudd mel ni Dakar Dem Dikk am directeur boo xamante ne nii dafa bëgg a defar panneau bi nga xamante ne mooy def panneau signalétique dëkkam mu defar devis defar facture
ñu defar panneau bi ñu ne Dakar Dem Dikk fayal Dakar Dem Dikk fay directeur boo xam ne da nga war a dem campagne sa dëkk nga ne nañ la defaral ay t-shirt ñu defar t-shirt yi ba pare nga ne Dakar Dem Dikk na fay Dakar Dem Dikk fay ba pare ñu livrer la t-shirt yi fa nga dëkk. voyage billet d'avion facture billet d'avion benn billet à 35 millions xaw ma 37 millions. donc yooyu li ñu ci am ci ay li ñu ci fekk ci ay données c'est-à-dire loo ci xuus rek da ngay gën a am lu la naxari parce que kër gi situation yu difficile yi muy dund nga mën a jël un intermédiaire jox ko 1 milliard et quelque pendant ce temps boo demee Caaroy nit ñi ci ndox mi la ñuy patauger pour liggéey pendant des années ñi ngeen fi fekk tey les travailleurs sociaux ñuy réclamer ay conditions ñu yokk seen salaire ak yëpp bu ñu ko mënoon dañ koy def loolu lañ leen yéene dem na ci ba li nga xamante ne tey mooy seen ay coopérative kër gi di leen dagg seen xaalis mais du ko verser coopérative yi ba mu nekk des centaines de millions de dettes ñaari weer yi lañ ci commencé def un calendrier commencé di koy éponger dette fournisseurs yi bi ñu fi ñëwee léegi c'est des centaines de millions ñu ngi ci plus de 500 millions de dettes fournisseurs ay dettes yoo xamante ne ça remonte à 2014-2017 les préjudices nag j'en passe c'est-à-dire que ne Dakar Dem Dikk bu accidenté tooñ daanul fay semaine passée la ñuy soog a éponger li nga xam ne depuis 2013 moo fi nekkoon ci ay dettes et des fois c'est ay 200 000 300 000 kenn mësu koo fay wala bu ñu ko doon fay newul seen priorité loolu nag lan mooy woon conséquence bi mooy que ni képp koo xam ne dem nga ba nga am raison ci Dakar Dem Dikk buy 200 000 300 000 dañ doon xëy rek ñu ñëw bloquer sa compte pour tel dossier mu dem ba nga xam ne kër gi tey jii nii même solvabilité wala crédibilité bi mu war a am ci banque yi ak institution financières yi amatu ko parce que boo demee ba nga xamante ne yow boru 200 000 300 000 du càggi ne mënoo ko fay mais defoo ko sa priorité alors que de l'autre côté yaa ngi def ay dépenses de prestige yoo xamante ne nii surtout lu ñu woowee subvention fa la ñuy làq lépp lu xew ñu ne def subvention 2 millions 3 millions 4 millions ainsi de suite subvention ay la yéwén société buy def bénéfice mais société boo xamante ne yow da ngay perte ngay def fooy jëlee looy subventionné faut se poser la question. Donc encore une fois on appelle tous les travailleurs de Dakar Dem Dikk si li ñu leen waxoon fii bi ñuy jël fonction mooy que ne ñun kër gi si jub rek lañ ko nar a gérer parce que ñaan nañ yàlla bu ñu fi jógee ñu xayma ñun aussi li nga xam ne moom lañ fi def juger ñu nag ndax baax na walla baaxul loolu résultat moo koy def mais li ñu leen di woo di leen ci invité mooy on a engagé un chantier mooy redynamiser kër gi bi ñuy soog a ñëw recettes yi difficilement la doon egg 25 millions journalières avec les mêmes ressources on les a poussées jusqu'à 48-50 millions par jour fekkoon nañ fi yu doy waar parce que kii di raxas chaque jour di nettoyer kër gi di sénégalais comme yéen ak man ñu koy fay fukki junni par weer mu war a xëy 4 heures du matin lu doy waar la ñu def leen prestation de service depuis 2017 ñenn ñi politicien bu ñëw rek fàtte ñooñu indi ñeneen man sama ministre bi mu ne ma prestation yi arrêté ko ma ne ko man suma yaram day daw ñi mënuma leen arrêté parce que ñoo fi jiit ñi ñu casé ñëpp pour l'essentiel et ils font un travail très sérieux ñooy raxas suñuy bus ñooy nettoyer bureau yi ñu ngi fi depuis des années mais ku ñëw da nga naan ah man ñëw naa damay indi samay nit je les mets rapidement en CDI je les mets à l'aise ñun toujours par souci de rationaliser li nga xam ne mooy dépenses yi am ci kër gi bi ñu ñëwee ki ñu fi wuutu dafa amoon un cabinet il avait je pense 7 ou 8 conseillers am une dizaine de chargés de mission
yoo xam ne kër gee ko doon jël en charge ñun bi ñëwee pour l'essentiel à part benn conseiller pour l'essentiel ñi fi fekk la ñu jël ne leen kaay leen ngeen conseiller ñu parce que am na fii ñu bëri ñoo xam ne dañ leen dugaloon ci ay placard wala ay frigo ñu dul jeex des gens très compétents ñoo xam ne xamuñu leen ni daadaan ni deef bi ñu ñëwee dañ defax ñoom ay entretien on a vu leurs états de service amuñu benn manquement seen liggéey directeur lay soob rek mu bëgg a indi ku ko neex teggi ko teg fa keneen bàyyi la ci kër pendant des années ngay fayeeku say avantages yëpp mais amul benn liggéey boo xam ne moom nga amal kër gi ñu leen loolu dañ koy changer ñun bi ñu ñëwee l'organigramme dañ ko tasaare woon pour mën a dugal ay nit ñu recentré waat lépp recentré ko sur li nga xam ne moo war a nekk suñu cœur de métier muy exploitation alors forcément mutation yooyu fu muy am na ñoo xam ne ils vont plus trouver leur compte parce que li ñu tàmmoon la ñu di leen di wax ne na kër gi nag moom dina changer waaw parce que fas yéene ñu ko gérer ci ay tappale te li ñu leen wax fii nii junj leen ko lu ci nekk dinañ ci génne firnde def nañ ko sax ci suuf depuis ce matin yónnee ko à l'autorité fuñ ci war a dem dinañ leen wax ne nañ ci topp benn centime boo xam ne jël nañ ko te kër gi moom ko dinañ ko topp ba mu leer bu ko nit luubalee nag ñu wax ne nit ba mu ko dénkee kër nangam ci Sénégal luubaroon na fa nangami milliards est-ce que mën ngeen a comprendre ci banque bu ñuy dem négocier rachat wu dette banque bi surfacturer sa commission wala mu doubler ko bu ko neexee sax parce que banque bi privé la da ngeen di waxaale rek mais au-delà de ça nga fayaat ci 1 milliard et quelque kenn ku ñu woowee apporteur d'affaires donc c'est problématique te li am fii ñun am nañ yaqin ne bari na société yoo xam ne même problème la ñu am donc encore une fois peut-être pour tëj ñu ngi woowaat les travailleurs de Dakar Dem Dikk di woo ñi nga xamante ne nii tey ñu ngi collecter l'argent de Dakar Dem Dikk ne duñ ko verser di leen wax ne xaalis bi moomuñu ko Dem Dikk moo ko moom te xaalisu Dem Dikk xaalisu Sénégal donc ñu ngi leen di inviter à ce qu'ils reviennent à la raison dem def ces versements là donc vraiment yooyu mooy quelques kàddu yi nga xamante ne moom lañ bëggoon na échanger ak l'opinion liñ fi wax nag dinañ ko tënk ci document fu ñu ci woo aussi pour leeral dinañ ci dem leeral bu soobee yàlla jërë ngeen jëf merci.